finger judo finger mage finger jange président way lo am delo ngoko sere alusa lumo am delo nako senegal alusa président alusa lañu wax alusa lañu wax ku nek mu tan ku nek nga tam yow lañu deylo yow lañu andal motax alusa lañu andal alusa lañu andal alusa moñu doy ñun yañu tuy président président Jigen ñi né lañ yawa jeunesse bi né lañ yawa handicapé yi né lañ yawa motax mané alunsar lañu andal ñun alunsar lañu wax ñun alunsar lañu wax ñun yañu tuy président yeral ma programme ay gek napuji wax na ci ak liggege ci rew mi wax na ci president diaspora bi wax na ci kata gek ñu sal bi wax na ci kara ngi rew mi alu wax na ci dundu ku cher bi wax na ci emploi des jeunes wax na ci industrie bi mo wax na ci or ba ca sabadola demal yeur Alunsar lañu andal yañu tuy président Casamas alinhou-la Wakajor, metou mangue